loolu ki mën a créer loolu dégg nga li ma la wax mu Cheikh Ahmadou Bamba foofa ngay xool di ko gëm kii gis leneen kooku moo selmaxa xam nga ne woon naa la sànq fii problème bi mooy kenn mënatut a wax kenn dara ndax mënu fee wax kenn ndax xamoo dara donc ko waxi ngeen xuloo waaw dégg nga li ma la wax waaye nit mooy dem ba àddina xamal ko ne ko xamul dara yaa ngi dégg ko xam dara gëm sëñ Touba ku xam dara liggéeyal ko parce que Cheikh Ahmadou Bamba day waraate par l'image il ne prêche pas par la parole sëñ Touba dana wax kaay ma wan laa ma gënal kaay ma wax la ndax kaay ma wax la moo yàq àddina te kaay ma wan la nag moo koy defar une image vaut mieux que 1000 paroles abliye kaw nii bisra kulli raayi la wax raayi abdan surora li kulli raayi wala ali wa sahbi wa bil israyi abliye kaw nii bisra kulli raayi kon bisra kulli raayi mbégu kii xool marketing la sëñ Tuubaa daa fexe ba léppam di marketing jarul wax bu la bëggee wax ni ma mën a def nit day jël maamun rek defar ko waaw jël al yu bari rek defal ko li mu bëgg du ci waxante mas ngaa gis benn xasida bu sëñ Tuubaa bind seexal déedéet déedéet ma nee ma baatu arab buy firi seexal ndax sëñ bi am na ci xasida mais da koo def kon sëñ bi li ko ñor nu mu ko defee ci tënk ni mu ko defee da ngay sant njaay jógee njaayeen nëbbutu ndax sëñ da ngay nëbbutu de donc bu njëkk ba booy dem da ngay nëbbutu boo tàggoo say bokk téye la parce que defoon nañ ne du l'islam laay ji lañ ko daan wooye nga làqutu dem wuy dem Mbàkke Kajoor sëñ Tuubaa moom li mu woote xam na ko boo ñëwee ci la lay dugal ci loola mu ne ci la programme bi mu ne ci la lay dugal waaw foofu lay daadalee 3 mois nga fay def 300 mu ne la ñëwal dellu njaayeen sëñ Tuubaa du tricher au lieu nga jógee njaayeen mu lay yóbbu njóobeen mbaa Saalum naa sax foofa gan la fay doon bu demee dinañ ko accepté déedéet fañ la bañe woon ne boo ñëwee torox fa la lay delloo du la dalool ñu ne sax xoolal nu ko yére nuru na nit déedéet sa yére yu xottiku yu xorom yee moom ngay sol du la ne demal raggu déedéet doo fi toogaat de bu la yiwee da ngay dem sax saw ñaq doo jaaraat feneen doo jaar fenn saalañ amooy dàll sonn nga fi sonn bopp booy xool ci benn béréb da ngay fixé da ngay def xujj nga ne loolu melokaanu def la ku saalañ xorom ñaq amuti dàll soli sagar ba bari ne xujj kooku mooy def rek xam nga kooku bu ngeen dajee ci yoon bi da nga war a daw mais boobu sëñ Tuubaa charisme bi muy def ci yow ak leer gi ngërëmam loolu def ci yow doomi aadama boo dajeel du ko attan bu la xoolee du xef sëñ bi moo lay bu abordé sëñ bi sant wax nga ne ko njaay mu ne njaay sang moom bëggatut a xam moom nu mu sant yow ginnaaw xam na ne njaay nga sant rek jëbbalu na ci yow yoroo benn téere nag bu la benn mandarga melokaanu ku war a dàqee daal nga yor nit ñi nag di la topp yow ku ngeen dajeel mu topp la ngeen jaar ci dëkk di fa ñaanum ndox ñooñu sempi seen i kër ak seen i soxna topp la ne booy dellu njaayeen ñetti téeméeri góor ñooy wuyoo njaay sa njaay ji yow te bu ngay jógee sëñ bi yow képp la woon ba ngay jógee sëñ bi yow kot yaa fa jóge woon waaye dëgg lii waaye sëñ bi li ma lay wax nii yàggul sunu maam yëpp ci leen jaar dëgg la de nga ñëw ca pencum njaayeen sa yaay du la xàmme buñ ko ne yaa mati sëñ Isaa ñëw na day naaw moom rek lay xàmme ci dëkk ndax mooy sa yaay bu ñëwee ba yegg suuf ndax mbooloo mi la wër taalibe yi ñoo ñëw yëkkati ko dootul tudd yaa mati mëg soxna si lay tudd di ko teral di ko teral ñu sancal la ci penc ndax xejatoo ci pencum njaayeen dañuy jàll ca wàlla dogal la fa penc tudde ko Daaru Njaay Daaru c'est une révolution culturelle sëñ Tuubaa ko fi indi Daaru moom sëñ boo ko fi indi daara la fi fekkoon kon Daaru Njaay njaayeen rek la tuddoon njaayeen rek la tuddoon bis bi ci sëñ Tuubaa duggee lay tudd Daaru Njaay yomba xàmmee nag sàkket yi day bees moo di daaru yëpp saxaar si daw ndax kafe geeg laax beeg togg yi dàll yi bari ci buntu kër ga kenn du duggaale dàll ci biir kër ndax njaayeen du mujj raaf kon beneen njaayeen ah kañ ci la jëm xaaral li koy raafal borom dëru bu toogee ci kaw bàyyam ci toog ci suuf lay toog nijaayam toog ci suuf buñ yónni nijaayam muy ñëw yónni sa nijaay yi sëñ Tuubaa ko fi xewal maay nijaay yi sëñ bi di sakk yéen foofu de njaayam ji mooy sukkuloo góor ñi njaay yi borom dëru mooy sukkuloo góor ñi di leen nëbbuloo leen bon le
di leen waneloo lin baaxle di leen joxeloo lin gën le te fekk nga mboolem say morom yi nga fa bawoon ñëpp. ñëpp bokk ci sa njaay gi aawalu bu yàgg. sa njaay waaw ba yow seeni taaw lañ lay jox nga aawaloo ko loolu neex na loolu bi. sëñ Tuubaa li muy def ci nit moom rek am solo. waaye dama ne sa baay bi la rey la nam xar foofu lu sëñ Tuubaa grave ne ko dekket ren di tudd la jox law santam nga xam ne transmission sant diggante baay ak doom data doxu si. nem xate yow nga dem ci sëñ Tuubaa del si sa njaay ji di sukkaloo góor ñi ñuy raam sa baay bi nga fi bàyyoon mu jox la sant wi njaayam ji mënta dàq ginaar sëñ Njaay ji la tàggoo. waaye dégg nañ la bu baax dégg nañ la bu baax kooku moom wax dëgg yàlla. tàggoo rek moom ba ñëwaat rek lii moom matal na ko. yàlla daje ngërëmal sëñ Tuubaa amiin amiin baag Cheikh sëñ Mamour